téléspectateurs yu Lamfal télévision mbokk yi ñu ngi leen di baax leen ziar rafetlu seen ànd ak suñuy programme tey la dimanche nag ci waxtu wi ñuy teew di leen gunge seen émission xam sa yaram donc dinañ dem ak yéen ba 15h ba 15h pile kon tey nag ñu fas yéene def taxaw seetlu ci benn ci ay feebar yoo xam ne mi ngi lëmbee réew mi ñu naan ko drépanocytose ci biir waxtaan wi nag di ngeen gën a xam bu baax a baax lan mooy feebar boobu waaye ngir waxtaane ko ñu ngi fi ak ñu bokk ci association bi ñoom itam di dund ak feebaru drépanocytose bokk na ci Fatoumata Baldé ñu fi également ak Issa Pouye ñoo ñu fas yéene gunge tout au long de l'émission ñu ngi leen baax dalal leen soxna Fatoumata maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay soxna Momy maa ngi tudd Fatoumata Baldé membre association des drépanocytaires di ko gérer ak sama mbokk yi malade drépano yi di nuyu sama naataango bi ma àndal di Issa Pouye di la wax maa ngi lay jaajëfal di kontaan ci invitation bi bu baax a baax di ko rafetlu tamit. jërëjëf ayca Issa Pouye ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay soxna Momy di la masawu si coono yi di jéggalu si di nuyu ki ma àndal mooy soxna Fatoumata Baldé ñu ngi koy nuyu di ko jaare moom it di nuyu association bi yëpp nag man la Issa maa ngi bokk si association drépano ASD waaw ñu ngi leen di jox daal seen wàccuwaay di leen ñaanal di rafetlu invitation bi daal incha allah. dëgg la jërëjëf jërëjëf mais yéen ñaar ñëpp da ngeen bokk ci association bi ku ci nekk lan mooy sa rôle ci biir association bi yow lu si sa taxawaay ban poste nga occupé. waaw man nag poste ki laa occupé mooy organisation. mooy lépp lu ñuy organiser association bi man. organisation waaw organisation man maa ko gérer si kii bi. si kii bi waaye moom it moom mooy accompagner di ma jàppale ak ñeneen ñëpp. parce que xam nga bu ñu waxee organisation rek dafa yaatu. aussi dafa bànqaas yëpp presque moom booy xool organisation moom si la bokk. moo tax moom si wàll boobu laa nekk man xam di doxal nag xam nga ànd kook sama gars yi ñi may jàppale ma nit. macha allah waaw macha allah ba daal. dëgg lépp ngi rafet daal. jërëjëf ñu nuy waale sax seen président Maguette Ndiaye. moom moo leen fi yabal. waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom suñu l'infatigable président El Hadj Maguette Ndiaye. di ko nuyu di ko jaajëfal bu baax. di ko jox wàccuwaayam it ndax bu dul woon moom du ñu yegg fii nii tey jii mën naa ne lépp lu ñu xam walla lu ñu am ci suñu association c'est grâce à lui. franchement ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. de passage. dëgg la jërëjëf léegi nag prétexte bi mooy dañuy waajal journée mondiale de lutte contre la drépanocytose ñu jàpp ko fukki fan le 19 juin la fas yéene doon léegi bala ñu dugg bu baax a baax ci feebar bi. journée mondiale bi bu ñu ko waxee association bi dina ci am taxawaay bu am solo ndax xam naa ne organisation bi lépp ci seen loxo lay jaar loo ñu mën a wax ci journée mondiale bi fu ngeen toll ci préparation bi fan lay amee ak ngeen ñoo ci war a participer ndax drépanocytaires yi kese la wala koo xam ne amul feebar bi mën na bokk mën na ñëw assister ci journée bi. bien sûr waaw bon fi may njëkkee mooy journée bi ñu ngi koy defee fële ca centre transfusion sanguine. poste fan lañ koy wax am na ñoo xam ne ñu bëri xamuñu ko. foofu la ñuy mayee deret fa la ñuy defee suñu journée ren 19 juin vendredi incha allah. di si woo ñëpp kuy drépano ak ku dul drépano parce que dafa nekk feebar boo xam ne ñëpp ñoo ko war a xam kon duñ ne drépano yi kese la man je dis que bu dul drépano sax war nga ko mën a assister. pour xam réellement lan mooy feebar bi. ak lan moo ko waral ak lan moo ko indi. parce que man apparemment lu ci bëri ci ay nit yu ma xam ñu may taseel boo leen waxee drépanocytose dañ naan la lan mooy drépanocytose kon ñu mel noonu tey dañ leen di woo ci journée boobu noonu. ñu mën a ñëw assister fekkee déglu suñu waxtaan. bu ko defee ñu gën ci am xam-xam loo xam ne ñu ngi koy peut-être laaj ca feneen. man maa ngi leen ciy invité bu baax ñoom ñëpp. kuy drépano ak ku dul drépano yëpp. kon ndaje waxtaan lay doon buy jël toute une journée genre conférence def ay atelier de sensibilisation wala comme yi ñu ko doon gisee yoo xam ne day ànd ak folklore ak yooyu. waaw bi yoon li du loo xamante ne ni folklore la parce que li may wax rek mooy journée mondiale suñu yitte la ñun drépano yi kon. li ma gis man folklore du fa am te waxtaan bu am solo moo fay am parce que chaque année
dañuy am thème bu ñuy teg léegi nag thème mu ren bi accompagnement psychosocial pour une meilleure prise en charge pour la drépanocytose loolu mooy thème bi ànd si ak suñu psychologue boo xamante ne ni moom mooy def waxtaan bi pour ñëpp daal. D'accord ndax au-delà du volet médical tamit accompagnement psychosocial bi daf cee am solo maanaam fexe ba nit ñi accepter feebar bi mbokk yi xarit yi jegeñaale yi mën koo accompagner ba nit ki daal dund feebaru drépanocytose am te du sentir ne dañ koo beddi dañ koo ber wala mu jël feebar bi yanu ko ba feebar bi mën na koo jural sax yeneen jafe-jafe donc thème bi en gros suñ ko tënkee mën nañ ko comprendre. waaw effectivement noonu la parce que ñu bëri. drépanocytose da leen di jox xalaat yoo xamante ne nii wala ay tëju yoo xamante ne nii peut-être mën na jouer ci ñoom psychologiquement te loolu pour man mën na ñàkk ci drépano bi parce que li ñuy wax tout le temps mooy drépano ak stress àndul kon ki nga xamante ne nii day toog di xalaat feebaram wala di ko def ci xelam tout le temps mën na ko indil problème psychologie loolu moo waral ren ñu jël thème boobu noonu pour mun a génnee drépano yu bari ci xalaat boobu noonu. dëgg am na solo. ayca ñu ñëw nag ci Issa daal di dugg ci biir feebar bi ci boppam muy drépanocytose yow ñàkkul ne da nga am feebar bi yaa ngi dund ak moom. waaw léegi nan la ñu mën a comprendre feebar bi muy sax ñi nga xam ne dañ koo am di ko dund ñi ko amul wala ñi am doom. mbokk moo xam ne am na feebar am na jàngoro bi nan la ñu mën a noo ñu ko mën a waxee ci wàllu yëg-yëg ak wàllu faj mi ba ñu xam feebar bi. waaw si wàllu yëg-yëg ak si wàllu faj mi parce que mooy comme ni ñu ko waxee rek moo tax ñu indi thème ren bi. waaw moom mooy presque moom kenn ku ne feebar moom boo ko defee sa xel rek mbaa boo ko yenoo comme ni ñu koy waxee rek wolof comme ni ñu koy waxee boo ko yenoo rek mu ëpp la doole waaye nag boo koy partager ak nit ñi nga nekkal. ak ñi koy dund ak ñu mel ni yow bu boobaa day gën a woyof te bu boobaa lépp rek di ngeen gis saafara bi moom moo tax nag booy xool moom ci boppam thème ren bi looloo tax mu jóg moom mooy kenn ku ne ak parents yeeg malade yi xam nga ñu mën a xool xam ne lii kat yàlla moo ñu ko teg te feebar la comme yeneen feebar yi rek ñu gën a nàmm xel yi gën a woyofal lépp rek ñu teg ko ci cadre suñu borom moom moo ñu ko teg xam nga bu boobaa rek dina woyof kon nag nañ ko jàppe noonu ñu gën a xam ne moom feebar bi moom feebar la comme yeneen feebar yi rek buñ ko jàppee noonu rek kon dina woyof ci ñun ñëpp waaw mais lan mooy feebar bi comme buñ ne ci nit ki tey mën nañ ne buñ tuddee benn xeetu feebar ñu ne kat feebar bi buñ tuddee par exemple sibiru xam nañ li koy joxe buñ waxoon tey hépatite wala bu ñu waxoon tey sida wala dara ñu ne dinañ la mën a expliquer feebar ba nga xam ne feebar bi kat ci virus la jógee wala feebar bi kat ci microbe la jógee wala feebar bi kat dañ koo wàllante wala dañ koo doonante lan mooy drépanocytose. waaw drépano bu ñu koy wax comme booy xool parce que nee nañu moom ñuy wër turu tubaab bi. ba tey mënuñu ko turu wolof waaw turu kii bi tubaab bi ñu ngi koy kii wolof bi waaw wolof bi ñu ngi koy wër waaye booy ñëpp rek drépano rek lañ ko xamee kon nga xam ne drépano presque feebaru ndono la ndono waaw comme ni ñu koy waxee sa papa ak sa yaay ñoo la ko mën a jox waaw feebaru deret la aussi en même temps waaye feebaru ndono la en même temps moom mooy sa yaay ak sa papa ñoo la ko mën a jox moo tax d'accord waaw d'accord ayca Fatmata lan mooy drépanocytose. drépanocytose feebar la boo xamante ne ni feebaru ndono la comme ni ko Issa waxee feebar la boo xamante ne ni xale bi da koy judduwaale du luñ lay wàll du loo xamante ne ni da lay dab danga koy judduwaale danga koy indaale ci sa ñaari waajur nga ko mën a jëlee ci sa yaay ak sa papa loolu mooy feebar drépanocytose feebaru deret la feebaru deret waaw mais tey feebaru ndono dañ koy dondu maanaam maladie héréditaire la kon maladie héréditaire la léegi ci biir hérédité boobu mën na nekk ci deret bi lay jóge mu nekk maladie boo xam ne bu génétique lay doon waaw maladie génétique la maladie génétique la ndax ci deret la ci globules rouges yi la ci globules rouges lay nekk ndax
boo ku xam globule rouge xam globule xam ne mooy globule rouge mooy forme boo xamante ne ni bu ronde la. globule rouge noonu lay mel. day rond mais drépano bi moom day am complication ci globule rouge yooyu noonu parce que dafay am transformation. loolu moo waral ñu ne drépanocytose. voilà comme ni ñuy gis nii ci image bi lii mooy drépanocytose. gis nga boo xoolee mi ngi mel ni forme weer la def. drépano bi lii lay yëg. des fois voilà lii mooy waral xale bi di yëg métit. drépano yëpp lii bu leen dalee chaque fois ci ñoom rek mooy déclencher seen crise yi. mooy wane ne seen globule rouge yi day transformé wu. waaw globule rouge au lieu mu nekk forme ronde. mu nekk forme ronde day transformé wu en banane. waaw forme courbe exactement. kon ci composition yi nekk ci biir deret yëpp muy globule rouge globule blanc plaquette plasma ak yooyu yëpp. amuñu problème waaye globule rouge bi. waaw globule rouge bi mooy am problème. waaw mooy am problème. d'accord kon ñaari way dencante papa ji wala yaay ji mën na ko jox doom ji. waaw xale bi am drépanocytose. mënu ko jëlee ci yaayam kese. yaayam kese mën na ko am. fekk papaam amu ko moom bu juddoo mën na bañ a nekk drépano mais bu fekkee ne yaayam daf ko am ay forme la. ay forme dafa am forme AS am forme SS léegi nag ñaari AS bu ñu dajewee ba sëy am ci loolu mooy waral xale bi juddu am SS doonante boobu noonu mooy xale bi day jël benn S ci yaayam jël benn S bi ci papam parfois nag nga gis xale bu juddu jël S ci yaayam wala ci papam jël A kooku bu juddoo dañ naan ko SS AS la bokkul ak ki am SS léegi nag bu fekkee yow sa ñaari parents yi kenn rek moo ci am. yow mën nga bañ a am bi ñuy wax SS. AS daal nga mën a am mën nga sax bañ a am AS c'est pas forcé loolu moom ndogalu suñu borom la. kon tekkiwul ne waajur yi am nañ ko rek da nga koy am voilà. bu ko ñaari waajur yi amee forcément xale bi da koy am. mais bu ko kenn ki amee. bu dee kenn ki moo ko am moom mën nga bañ a takk ci SS bi. waaw. mën nga bañ a takk SS parce que SS moo tax ñu ne malade am na nag ay AS yoo xamante ne ni dañuy feebar mais bëriwuñu lu ci ëpp ci drépano yi malade bi SS la. SS la waaw. kon mooy bu gën a metti. mooy bu gën a metti. boobu mooy piquelo crise. waaw boobu mooy piquelo crise. AS moom. AS mooy li ma la wax léegi bëriwul am na si ñoo xamante ne ni AS la ñu am. teewul dañuy feebar comme SS bi mais loolu yëpp ça dépend ci S bi bu dominer A bi côté boobu moom je pense que peut-être médecin yi ñoo ci gën a mën a dafa mel ne illustré nañ ko voilà exactement comme nii lay mel SS AS gis nga ni mu ko defee nii ci suuf kon ça veut dire que drépano bi am SS moom tey bu demee ba war a dugg ci sëy mën na xool koo xam ne peut-être takkul sax dadaay S. waaw mu mu ne parce que tey SS bu duggee ci koo xamante ne nii dafa am. AS kooku moom comme li ma wax rek noo def S bi da siy judduwaat. léegi pour éviter S boobu noonu malade boobu yow SS bi fexeel ba tey booy dugg ci mariage na nga dugg ci koo xamante ne nii peut-être takkul dadaay S. man peut-être AA lay am. forme AA mën na nekk. mën na nekk mais tey comme léegi affaire yi comme médecine bi dafa avancé tey jii peut-être ñun suñu combat ci loolu lay porté tey bëgg nañ tey benn malade moo xam ngay AS moo xam ngay SS tey bu la leeree ne yaa ngi war a dugg ci sëy na la wóor ne sa partenaire amul dara lu takk ci drépano muy S bi parce que S moo tax ñu naan malade bi. moo tax ñu naan voilà mooy forme bu gën a garaaw. mooy forme bi waaw. mooy SS bi. waaw. d'accord mooy SS bi waaw mooy bu grave mais Modou Issa léegi xam nga Fatmata wax na ko nee na balaa ngay dugg ci sëy te feebaru deret la léegi nan lañ ko mën a prévenir est-ce que ñoo xam ne maanaam ñu jege lool consanguinité
wala nan lañ ko mën a prévenir dem defi dépistage wala la. waaw comme ni nga ko waxee rek comme ni nga ko waxee aussi sa biir wax mooy ñu dem defi dépistage xool kenn ku ne ban forme nga amee buñ ko xamee bu boobaa sëy boobu bu dee kenn ku ne da nga am AS bu boobaa ñu moytu sëy boobu naa ne moom mooy xaw a teel a fàggandiku moom mooy gën teel a fagaru comme ni ñu koy waxee ñu teel a fagaru teel a xam ne moom kii de am na AS kii am na AS. bu boobaa ñu moytu ñaari AS duñu ànd. waaw bu boobaa leneen lu siy juddu si kanam lay doon parce que seeni doom la ñuy lor après moo tax nag ñu koy faral di kii moo tax association bi combat boobu presque moom lay xeex. fu mu demit comme noonu nañ koy waxee fépp fu ñu demit bu ñu defee ay dépistage ak kii bu boobaa dañuy jàllale suñu kàddu parce que association bi loolooy rôle moom mooy jàllale ay kàddoom. kenn ku ne mën a xam ne bu ëllëgee xam nga kii am AS ku góor ki am AS wala ku jigéen ki am AS bu boobaa sëy boobu nañ ko moytu. parce que mooy waral SS yi. comme ni ko Fatoumata waxee te SS xaw na métti tuuti parce que crise yi métti na. xam nga te booy xool métti na daal. d'accord mais pour ñu gën a comprendre malade ba tey maladie bi. yow par exemple da ngay dund ak moom ban forme nga ci yor. man AS laa amee. kon moom bu gën a moins grave bi nga yore. mais terewul da ngay piqué ay day jékki-jékki daane la mu metti wala. waaw léeg-léeg ma am ay crise waaye pas SS yi ni ñuy crise SS moom moo gën a xaw a kii tuuti. léegi yéen ñi nga xam ne yéen am AS bi nu muy manifesté woo ci yéen bu leen daanele. parce que am na AS yoo xamante ne presque sax ñoom dañuy crise tout le temps ça dépend comme ni nga ko waxee sànq si biir yoo xam am na AS yoo xamante ne xam nga dañuy piqué crise toujours rek bu jot dañuy piqué ay crise toujours waaye am na AS yoo xamante ne seen crise yombul. day moyen mbaa aussi lim leen di daaneel sax bëriwul. xam nga bopp métti la leen di kii wala ñuy miir wala yooyu. xam nga waaw ndax dañ naan crise mais bu ñu déggee crise mooy kuy kaddee tàggoog sa gopp mais bu la daanelee nu muy def. bopp buy métti la lay def ak lan. non pas crise yooyu di kaddee parce que crise yooyu ak crise u drépano bokkul. crise drépano mooy booy xool métit bi. métit bi ñu ne crise bi. waaw loolu tax ñu ne crise bi. nan lay méttee. métit bi fu ne lay jàpp. day jàpp si ndigg day jàpp loxo day jàpp tànk day jàpp bopp biir rek fépp daal lay méttee drépano bàyyiwul benn cër. moo tax ñu ne crise waaye nag pas crise buy say ak mbaa kaddi déedéet. crise drépano boo ko déggee mooy métit bi mooy crise bi. crise bi métti na jégg na dayoo daal moom. métit bi tar na trop waaw. bu la dalee dootoo mënatee dem fenn. nooy yi demee fenn parce que métit moom xam nañ ko ku mu dal ku ne rek dootoo tal dara sax yow da ngay tal rek sa métit ni mu mën a woyofe mbaa ni mu mën a calmer rek ngay tal yow waaye dootoo tal dem fenn te métit yi tar na metti na waaye daal yàlla baax na yàlla woyofal lépp rek. ok dinañ ñëwaat si bu métti bi su ñëwee. nu ngeen di def ba calmer ko parce que ku wax feebar tamit di nga wax faju dinañ ñëwaat ci nan ngeen di def ba faju waaye dañuy ñëwaat ci volet sensibilisation bi Fatoumata am na solo surtout ñoo xam ne dañoo war a takkante war a sëy xam nga fii moom farataalu ñu defi ay test prénuptial ak yooyu mais am na solo ndax dina tax ñu mën a déceler yan feebar la nit ki ñaari way dencante kenn ci ñoom war a làmbool. loolu tamit association bi est-ce que dina ciy def ay liggéey yu am solo. waaw ñu ngi ciy def ay liggéey yu am solo parce que loolu moo waral sax dépistage yi ñuy faral di def ci école yi. da ngeen koy def. waaw dañuy faral di dem ay dépistage yu ñuy def juste pour may leen ko gratuitement. pour mën a xam ñi nga xamante ne ni ñu ngi ak feebar bi te yóbbuñu ko. parce que boo xoolee lu ci ëpp ci àll bi presque ci dëkk yi région yi. lu ci ëpp fa la ñuy faral di dem. ay dépistage sensibilisation mais ñun lu ñu mën mooy sensibiliser xam nga tey mënoo fekk koo xamante ne ni pare na ba war a sëy nga def loo ko test moo partenaire am fekk ñoom ñaar waruñu ànd xam nga pour nga tere leen ko
c'est très compliqué. loolu moo tax des fois ñun suñu dépistage lu ci ëpp ci école yi la ñuy dem ñi nga xamante ne ni ay xale lañ. prix école bi ñu defaral leen ko. comme ça ñu xamal leen carrément. que lii mooy drépanocytose. que lii mooy conséquence bi parce que lii lay indi ëllëg ak yooyu noonu lépp ci sensibilisation la. mais amul tamit beneen pàccum prévention boo xam ne ñu xas ba bëggante war a sëy ñu gis ne kat ñoom ñaar ñi kenn ci ñoom am na benn forme am na AS wala am na SS en tout cas bu ñu àndee seen doom dundam mën na compliqué. ci comme yéen da ngeen di jëflanteeg médecin yeeg yooyu ñi nga xam ne ñooy gérer seen prise en charge bi est-ce que yëf yi avancé na ba toll foo xam ne bu fekkee amagul ndax ñi ngi ci ay pexe ngir am ay moyens yoo xam ne dinañ permettre ñaar ñi ñu sëy te xaj na comme bu fekkee feebaru sida bi ñu naan charge virale bi dafa indétectable mën nañoo sëy te kenn ki du ko wàll kenn ki est-ce que tollu ngeen foofu ci feebar bi. waaw bon man sama xalaat li ma yaakaar man je pense que loolu amul ci drépano. parce que ñun suñu feebar traitement rek la da ngay faju ñu ngi ñaan nag yàlla xëy na ëllëg yàlla indil ñu loo xamante ne ni da koy saafara. daf ñu teggil te loolu la ñuy ñaan yàlla. mais nii actuellement nii amuñu traitement boo xamante ne ni mën na wér drépano bi carrément à moins que nga def greffe bi ñuy wax. greffe mooy osseuse boo xamante ne ni da nga koy def pour drépano bi mën a dañ ci yow. te loolu opération la boo xamante ne ni ça coûte très cher rawatina fii ci Sénégal loolu daal laa xam ne am naa ci information bu ndaw rek mais comme fii kii bi toll ni ngay sida bi ñun tollaguñu foofu noonu ñun sensibiliser la ñu mën soit da ngeen di bàyyi ngeen ku nekk dem seet leneen wala ngeen continuer mais ñun suñu wareef mooy ñu sensibiliser la xamal la carrément que yow def nga test bi wala yow xam nga ne AS nga sa partenaire def na test xam na ne AS la bu ngeen sëyee ala kulli al yàlla mën na leen may SS loolu moom ñu ngi ci sensibilisation te ñu ngi ci avancé aussi bu baax a baax a baax. waaw mais test bi fan lañ ko mën a defee kon. test bi am na Dakar fii je pense am na Fann mu ngi koy def foofu. hôpital Fann wala synthèse. synthèse moom mu wóoruma mais je pense bien que Fann. Fatoumata nag mënoo seen siège nekk biir synthèse. waaw parce que synthèse en fait ñoom xawma seen bilan yi ñu am yépp parce que d'habitude boo demee pour def bilan mën na am yoo am pour def ko. comme mën na am yoo xamante ni ñoom par yenn saa yi duñ ko am xam nga. loolu moo tax. waaw te en plus commencé nañ def test boo xamante ne ni xale bi day judd rek ñu defal la ko. am nañ centre bu mel noonu bu nekk Saint-Louis. boo xamante ne xale bi day judd rek ñu defal la test drépano waaw. mais yéen da ngeen di gën a encourager nit ñi tamit pour ñuy def don de sang loolu tamit dinañ ci ñëwaat ndax da ngeen di soxla. dañuy soxla sang. effectivement mais ci biir don de sang boobu aussi xam nga boo defee ba dinañ def ay analyse ak yooyu. mun ñu ci génnee ne am na feebaru drépano am déet. waaw parce que je pense balaa ngay def don de sang dinañ la defloo test pour wane ne yow mën nga maye. wala mënoo maye. mën nañ la defal test boo xam ne dañuy xool ndax yow jàngoro mi ngi ci yow wala nekkul ci yow. balaa ngay maye ba pare. ku am drépano du maye. parce que drépano bi dañ koy maye. ku am drépano moom mënul def don de sang. mais au contraire moom dañ koy may. ñeneen ñi di def don de sang. ñun ci ñooñu la ñuy yaakaar. kon maladie bi mën nañ cee dégg ndax yaa ngi wax naa dafa war di jël garab feebar bu dul wér da day dundaaleeg moom feebaru dëkkaale. du wér chronique la. chronique la effectivement. maladie chronique la. maladie chronique traitement dong la am. te traitement à vie nga koy jël wala bu la daanelee traitement à vie la bu la daaneel am na ñoo xamante ne ñu ngi jël garab boo xamante ne ni defe naa bi mu fi génnee Sénégal ñëpp dégg nañ ko muy Drépaf bi te je pense tur la bu changé rek mais garab bi yàgg na fi nekk waaw yàgg na fi nekk waaw léegi Modou moom Issa baal ma naan Modou Issa Pouye nee na moom forme AS la yor léegi pour gën a sensibiliser nit ñi rek nga xam ni ngeen di dundee feebar beeg mettit gi ci nekk ak coono gi ci nekk yow ban nga ci yor man SS laa kon yow mooy bu gën a metti bi bu gën a metti bi léegi yow say mettit bi kañ lay ñëw fréquence bi ak lan mooy favoriser mettit bi mu ñëw chaque jour drépano du xëy te amul mettit chaque jour drépano bi bu yeewoo ci lalam mi ngi ak mettitam xanaa kay day doxaale ak moom wala bu xëyee ndekki naan garabam continuer activité am mais drépano bu yeewu bu la ne tey aw ma métit
du ma ne amul de waaye bëriwul ñun heure bu ñu yeewoo ñu ngi ak suñu métit mais nag dañ teewul dañuy dox ak moom ku si mel ni man tey drépano laa boo xam ne man saa bu ma yeewoo am naa lu may metti mais doo ko wax wala nga koy wane da ngay mën a maîtriser sa bopp nga naan sa garab nga continuer sa journée nga naan sa garab calmewul da ngay doubler dose bi parce que ñun noonu lañ ñu koy xamalee. da nga koy doubler ñun noonu lañ ñu koy xamalee. ci suñu kii hôpital. léegi nag boo ko jëlaat changé wul douleur bi ba léegi tu es obligé nga dem hôpital nga jël ay perfusion pour mën a calmer sa douleur. mais nag day ànd ak nga noppalu ko tamit waaw. mais lu si ëpp daal moom. coono bëggul coono feebar la boo xam ne bëggul coono. waaw bëggul ngay sonal sa yaram tout le temps. waaw mais tamit mënoo dëkk si di toog chaque jour. parce que da nga feebar déedéet. man drépano yi ma xam yëpp duñu ay yaafuus dëgg yàlla day ay jàmbaar lañ bu baax a baax. waaw juste que da ngay nekk koo xamante ne ni doo jël feebar bi rek def ko sa xel wala nga naan man damaa feebar du ma mën a def lii parce que su ma defee lii damay feebar wala damay tëdd déedéet. mais lépp si xel la métit bi sànq Issa mi ngi koy expliquer mais pour ñu gën a xam exactement métit bi nan la parce que am na ñoo xam ne par exemple waa hémophilie ñoom ci articulation rek la leen di gën a dal fu am articulation léegi drépanocytaire bi moom yax bi mooy metti articulation bi mooy metti wala comme feebaru deret la ñu ne bopp bee metti yu mel noonu fan précisément lay jàpp wala yaram bi yëpp ay àndandoo. li Issa wax sànq rek lay ñëwaat parce que moom wax na ko drépano lépp lay jàpp bàyyiwul dara. ñun problème bët sax dañ koy am. bët day metti waaw day am. comme vision day am problème vision. parce que lépp si feebar bi la. mi ngi nii kon bët yi nii lay mel. waaw gis nga déjà bët yi day jaune. lii moom anémie lay. waaw lii day créer anémie day wane ne anémie la. mais comme mën na bañ a wane aussi anémie parce que ñun. bët yu jaune dafa bokk si ñun. dafa bokk si ñun waaw. lan mooy war a bët yi di jaune noonu. bët yu jaune yi d'habitude ñun bu fekkee par exemple drépano bi du naan ndox lu bari. da koy waral boo xoolee am na si ñoo xam ne peut-être seen bët même bu weexee tamit du tàll kooku boo ko gisee xamal ne kooku moom mu ngi jël ndox lu bari parce que ñun dañuy wax tout le temps naan ñu ndox mooy seen premier garab. dañoo war di naan ndox. drépano nga mar nga ñàkk mar da nga war a naan. waaw léegi nag yow bu fekkee farataaloo ndox boobu noonu day feeñ ci sa bët yi day jaune. day jaune. waaw loolu moo war a mais daal bët bu jaune moom dafa bokk si ñun. waaw. kon yaram bi yëpp ay maasee ndoo di metti. yaram bi yëpp mooy metti waaye nag drépano bu nekk tamit ak nu muy expliquer douleur am. parce que tey boo laajee benn drépano mën na la wax ne la comme ni muy mettiwee day mel ni nga jël yi ñuy bënnee mur. comme ni muy def noonu di bënn mur noonu muy def. drépano am na koo xam ne mën na la expliquer ne la sama yax noonu lay mettee. am na koo xam ne da lay expliquer danaan la day mel ni camion buy jaar ci kaw ay xeer. douleur. ku nekk ak ni ngay définir sa douleur. yax yi wala yaram bay metti. yax bi mën na nekk fépp si yow mën na nekk si loxo bi mën na nekk fii nii ci conc bi comme mën na nekk si genou bi day jàpp tamit hanche bi biir buy metti lépp lay jàpp parce que comme dañ ne feebaru deret la te nit ku nekk circulation sanguine day deret bi day daw sa yaram fépp kon fépp foo xamante ne deret mi ngi fay jaar rek day li ñuy wan ay organes yu nekk ci biir nit mën na dem ba jàpp organes yi ay poumon ay cœur ak yooyu foie wala foofu moom eggu fa. waa des fois foie bi parce que garab yi ñuy naan xam nga dafa bari. dafa bari drépano yi tout le temps dañuy naan ay garab te drépano yi peut-être am na ci ñoo xamante ne nii sax bokkuñu traitement am ñoo xamante ne nii ku nekk ak garab bi ngay naan mën nañ nduroo nag mais am ñoo xam ne garab. peut-être yow garab bi ngay jël mu mën la soulager keneen bu ko jëlee mën na ko soulager mais am na leneen lu mu mën a def ci yaramam loolu ça dépend ci nit ñi. waaw ça dépend ci nit ñi. mais loolu moom day fekk médecin bi defal la ay bilan. ba xam yow ban type de traitement la. voilà day fekk médecin bi defal la analyse def loola analyse nga def ko après su boobaa moom moo la mën a wax li nga xamante ne ni
dalay lor daal ci garab gi. d'accord yaakaar naa sànq ñi ngi wax ci fan lañ mën a defee test bi mais nit moom su demee xanaa à moins que balaa ñuy marié ñu dem defi test xool ndax am nañ foofu la amee importance. mais bu ñu xasee nag ba nekk ay way dencante ba am doom ak yooyu test bi. waaw bu demee ba nekk ay way dencante moom su boobaa ba bu xale bi juddoo day commencé def ay signes dañ lay yebal hôpital. lan mooy symptômes yu njëkk yi. ay loxo yu neewi la lay def. bu dee day neewi. waaw xale yi comme xale yi par exemple bu xale bi bu fekkee dafa judduwaale nekk drépano yow maman bi xamoo ko xale bi loo seetloo loxo yi wala baaraam yi wala tànk yi day neewi moom la ñuy wax syndrome PME. PME waaw xale bi moom bu drépano bi noonu lay manifester aussi moom. mën na tamit dem ba certain âge mu door a feeñ ci moom waaw ça dépend. am na koo xamante ne moom day juddu dem ba ay 6 mois 1 an yooyu parce que man ku ci mel ni man bi ma amee 4 ans lay feeñ ci man bi ma amee 4 ans la ñu door a xam ne man drépano laa. mën na dem ba âge boobu. waaw mën na dem sax ba 10 ans parce que man am na ñu ma xam ñoo xam ne dem nañ ba âge boobu noonu mën na bañ a feeñ ci yow boobu benn âge muy door a génn. symptômes yi kon day yeex a feeñ. mooy signe yi kay wane day yéex a feeñ. waaw mën na non ça dépend loolu moom ça dépend mën na day yéex a feeñ wala du yéex ça dépend si xale bi. ak nu muy mën a supporter. test yi tamit am na solo ñu xamaat ko balaa may dem si Issa njoxtu naa ne CNTS moom ku fa dem comme mooy centre national de transfusion sanguine war nga fa mën a defee test xam ndax am nga drépano am déet. mais am na ñoo xam ne CNTS tey jegewu leen wala ñu ngi ci région yi. ci seen association ak génn yi ngeen di génn est-ce que gis ngeen ne ci yeneen poste de santé yi case de santé yi wala district yi am na fu ñu mën a defee test ndax am nga drépano am déet. waaw defe naa ne actuellement nii de foo juddu rek war nga ko mën a def. waaw mais avant judd bi comme ay magum jëmm yu bëgg a dencante. waaw bëgg xam mën na ndax am nekk nañ ko. waaw mën na nekk ci hôpital yi mën nga ko fa def. mën nga ko fa def mën nga ko fa def waaw. da ngay fay wala. da ngay fay waaw. fay bi kii na yomb na ci ñëpp. waaw xaw ma nag ñoom ñaata lañ koy defee mais xam naa ne daal bu fekkee da nga bëgg def test électrophorèse pour wane ne yow drépano nga moom. je pense que mën nga ko def ci hôpital yi. mën nga ko def ci hôpital yi. mais bi ma xam centre bi ma xam bi nekk Saint-Louis moom boo juddoo rek mën nañ la ko defaral. automatiquement am nañ fa benn centre boo xamante ne ni moom pour loolu centre néonatal de drépano. pour loolu ayca léegi dinañ du ñàkk ñu ñëwaat ci biir waxtaan bi ci loolu yëpp mais ñu ñëw ci jëlum garab bi Modou comme sànq Fatmata ci biir explication nee na traitement yi du yéen ñëpp a ko nuróole ku nekk ak bi ngay jël yéen ñi nga xam ne yéen a amee AS bi ban forme de traitement lañ leen di jox ndax tamit da ngeen koy jël comme chaque jour lay doon wala bu fekkee crise bi daf leen daane la ngeen koy jël. waaw comme ni nga ko waxee du chaque jour lañ koy jël AS yi moom presque dañ leen di tere sax yenn garab yi. médecins yi dañ leen koy tere parce que comme que nekkul forme bu kii bi dañ leen koy tere léeg-léeg moom da ngay dem sa médecin mu xool ban façon garab nga war a jël wala ban garab nga war a jël mu jox la ko nga mën koo jël waaye nag nekkul rek da ngay yëg rek jël garab sa bopp day métti rek nga dem jël garab waa day kii da nga am crise rek nga jël garab déedéet da ngay dem ci médecin bi mu jox la garab bi nga war a jël muy AS bi. boobu mooy traitement bi lay topp comme xam nañ yow ne bii nga am kon garab bii ngay jël. waaw benn garab boobu rek ngay jël yow. déedéet léeg-léeg boo demee sans dépense ci médecin bi rek. parce que kon su la daanee la da ngay dem ci médecin. déedéet AS sax presque moom booy xool moom kii am yombul crise am yombul AS parce que mooy forme bu gën a woyof bi bu forme sévère bi la ñuy wax déedéet. bu dee SS bi moom presque moom automatiquement bu ko kiiyee rek moom daa war a dem ci médecin kii waaye bu dee AS mën nga jël garab bu calmé nga bàyyi noonu amul problème. waaye bu dee forme bu sévère bi moom bu la daanelee moom automatiquement moom xam nga boo jëlee garab gisoo ci kii résultat da ngay dellu sa médecin mbaa dem fi ñu lay suivre nga dem ñu xool lan moo ko waral. parce que yenn crise yi moom fokk rek nga dem hôpital
du rek da ngay toog sa kër di naan ay garab di rek naan garab. waaw yenn crise yu kii yi moom fokk nga dem boo demee ñu mën la xool sa médecin xool la ak fi ngay defee traitement yi ñu mën la xam ne lii la moo tax ñu si bëri presque loolu moo leen di xaw a lor booy xool parce que dañuy toog rek jàpp ne nag garab bi rek mën na koo calmer wala mën na koo kii xam nga ñuy naan rek te bu boobaa bu xawee kii rek da ngay dem ci sa médecin mu xool la xool ba xam ndax crise bi naka la demee wala naka kii parce que comme que wàllu boobu ñoom ñoo ko féetewoo te ñoom ñoo ko moom te yàlla ñoom la ko jagleel kon da leen koy bàyyil ñoom ñu gérer loolu moom mooy métit bi daal bu jegee dayo daal demal sa médecin mu xool la daal moo gën a wóor daal loolu daal lay xelal ñëpp mais yéen ñii seen yore forme boobu comme par exemple comme feebar la tamit mën na am garaawul noonu torop waaye feebar la bu ñuy faj garab gi da ngeen koy yor ci seen disposition bu fekkee feebar bi tàmbali na di ñëw muy metti rek ngeen jël garab bi naan loolu laa bëgg a xam wala su leen daanelee rek ci ngeen di jógee dem hôpital ñu doog leen a jox garab bi. comme boo amee garab sa biir kër rek comme ni nga amee garab sa biir kër bu la daanelee nga xam ne sa bopp a ngi metti wala sa yaram a ngi metti nga xam ne garab bii war na ko mën a saafara médecin bi moo la ko joxoon bu boobaa man nga jël naan waaw boo ko naanee yàlla mën a def taw fee nga saafarawu. léegi garab bi loo leen di jëndee la pharmacie wala dafa nekk ci loxo association bi wala CNTS boo xam ne yéen dañ leen koy may wala dañ leen koy jaay maanaam jot ci garab bi daal yomb na doo nekk ci feebar bi te mënoo am garab bi. xam nga garab léegi moom jote si dafa xaw a jafe léegi garab yëpp presque foo ko nga def effort mooy nga jëndi ko. maanaam. parce que association bi amul moyen boo xamante ne xam nga dina mën a jox ñëpp garab dina mën a jox ñëpp képp kuy malade rek mu mën a yëkkati garab jox la parce que amul moyen bi moo fi nekkul waaye yéene baa ngi fi moo tax nag léeg-léeg malade yi ñooy jëndale seen bopp garab. ngeen koy jënd pharmacie. waaw wala médecin bi bindal la ko nga dem jëndi ko. mu doon ordonnance boo xam ne moom moo la ko bindal nga dem jëndi ko pharmacie. mbaa kii seerul torop. garab moom xam nga ne cher na garab yi cher na moom. dafa cher. waaw cher na moom. waaw garab yi moom yombul moom. waaw garab moom yombul fi mu toll moom garab yi cher na moom dëgg-dëgg. dafa cher bu ñu ko gënee war mën a woyofal moom dina baax trop si malade yi. parce que malade yi moom presque moom tout le temps ñu ngi naan garab tout le temps ñu ngi koy naan kon woyofal ko da siy dal di day dal doon tawfeex si ñoom ak xéewal. d'accord léegi ñu amee forme AS bi. ñoom benn xeetu garab boobu rek la ñuy jël pour seddal métit bi wala dafa am tamit yeneen garab yoo xam ne day gunge faj mi. non comme ni ma ko waxee parce que AS dañoo xaw a kiiwante léeg-léeg AS yi moom xam nga dañoo xaw a rawante booy xool comme SS yi léeg-léeg sax SS yi crise yi xam nga dafay xaw a sorante léeg-léeg dafa am SS yoo xam ne presque moom tout le temps ñoom ñu ngi hôpital. tout le temps ñu ngi hôpital SS yoo xam ne moom presque ñoom hôpital presque moom buñ fa jógee waaye am na SS yoo xam ne moom xam nga seen crise day xaw a jël distance tuuti xam nga dafay xaw a kii tuuti. xam nga da ngay toog lu yàgg sax doo yëg dara SS sax da siy am léeg-léeg. xam nga comme waaye nag bu dee AS yoo xamante ne moom presque moom xam nga tout le temps yow yaa ngi feebar xam nga yow da ngay dem hôpital. waaw seet sa yaram moom moo gën a wóor. waaw d'après ci ni ngay dundee. ak li ngay seetlu ndax feebar bu nekkee ci yow di nga dem ba xaw a miin feebar bi xam ko. lan ngeen jàpp ne noonu ngeen di doxalee moo tax muy yee métit bi. ndax comme nee na bëggul coono tey boo toogee sa kër rek mën na am defoo benn activité physique bu metti mën na bañ a metti waaye boo seetloo ne boo nekkee ci yenn activités yi wala dara wala lekk gi wala yooyu lu mën a yee métit bi. waaw comme ni ñu ko waxee rek li mën a yee métit bi moom mooy yenn coono yu metti yi. waaw yenn coono yu metti toute la journée nga nekk si ay activité rek doo toog xam nga wala léeg-léeg nga dem géej comme ni ko xale yi defee. dem géej nekk si ndox mi crise yi da koy faral di. buggul ndoxum géej. non yàgg si kiiwul parce que boo yàggee si kii yenn crise yi foofu lay déclencher sax ak yenn yenn cuuraay yeeg yenn affaires yi. xam nga yu si ëpp moom xam nga. ay saxaar ak yooyu. waaw saxaar ak yooyu yu si ëpp nag. drépano buggul loolu. parce que saxaar bu ëpp baaxul si drépano waaw yenn saxaar yeeg yenn activités yu métti yi comme dem géej xale yi toute la journée nekk géej wala nekk si terrain bi di football ak naaj bu tàng bi
xam nga nekk si te xamoo heure bi aussi xamoo heure bi mën naa see football wala heure bi mën naa see entraîner wala heure bi mën naa see kii bu boobaa crise yu si ëpp nag loolu moo koy déclencher. moo koy déclencher. waaw moom mooy tax muy faral di kii di agsi si yow. crise yi mais léegi drépano bi comme feebar bi métit bi mën naa ñëw à tout moment tey mën na am dal na ko foo xam ne yorul garab xale la li nga wax demoon na géej wala yooyu feebar bi dal ko ci mbedd mi est-ce que am na ay maanaam nuñ ko mën a defalee ay jéego ba seddal métit bi en attendant ñu koy jox garabam bu ko dalee ci bitti foo xam ne ñooñu xamuñu ne feebar bi moo ko dal. comme ni nga ko waxee rek parce que boo demee foo xam ne xamuñu feebar bi wala yow xamuñu yow li ngay dund te yow crise bi daaneel na la munoo wax munoo dara bu boobaa dañ lay jéem a kii rek ba nga agsi sa biir kër boo ñëwee sa biir kër say waajur jox la sa garab xool ba xam crise bi ndax dina sedd wala du sedd bu dee dina sedd bu boobaa bu ñu xëyee yóbbu la hôpital sa médecin mu xool la parce que moom moo gën a wóor ñu la fay denc rek moo gën a wóor waaw comme que crise bi daf la daanele si àll ba daanelu la sa biir kër bu boobaa da ngay ñëw sa biir kër boo ñëwee sa biir kër ñu jox la ay garab xool ba xam crise bi ndax dina dal wala du dal bu dalul comme ni ko président di ko waxee rek léeg-léeg day wax ne moom crise bu dalul rek nañ la jël yóbbu hôpital médecin bi xool la d'accord waaw d'accord moo gën a wóor daal moom ñu lay bàyyi sa biir kër di la jox ay garab rek te crise bi dalul d'accord Fatmata mooy moyen de premier secours amul ci drépano moyen de premier secours waaw médicament yi muy naan la rek kon yow tout le temps buy génn dafa war a yóbbaale garab yi tout le temps dafa war a yóbbaale garabam boo xamante ne ni kii bu ko wóoree ne yow bu la wóoree ne crise mën na la dal à tout moment sa garab danga ko war di yóbbaale waroo ko bàyyi sa ginnaaw mais nag am na garab boo xam ne moom la ñuy jël ñun ñëpp muy acide folique yéen ñëpp ko nuróole ñun ñëpp ñoo ko nuróole benn garab la c'est pour tous les drépanocytaires boobu moom chaque jour danga koy naan chaque jour da ngay naan benn comprimé waaw boobu moom ñun ñëpp ñoo ko am muy AS bi wala muy SS bi même bu la daaneelul danga koy parce que fer la que ñun tout le temps dañuy manqué deret moo tax waaw boobu moom tout le temps drépano yi dañ koy jël mais bu dul loolu dafa am beneen traitement bu spécifique bu ko nekk moom waaw mooy garab bi nga xamante ne mooy sa antidouleur comme par exemple efferalgan-codeine bi man fu may dem dama koy yóbbaale parce que douleur mën na la piquer à tout moment parce que kenn xamul fan lay ñëwee en fait drépano moo complexe moo mel noonu waaw parce que fi ngay toog di waxtaan en pleine conversation mën na la daaneel mën nga kon nii nii baa daaneel non mën nga am métit nga supporter comme mën nga am métit boo xam ne yow doo ko mën supporter tu es obligé nga naan ko comprendre nga tu es obligé nga naan ko moo tax garab boobu moom yow à chaque fois booy dem danga koy yóbbaale pour au cas où bu la crise dalee fenn wala bu wóor la ne nga ne médicament bi nu mu tudd bi antidouleur bi antidouleur bi kii efferalgan-codeine la man moom laay jël en cas de douleur waaw mooy efferalgan-codeine moom laay jël en cas de douleur mais bu fekkee wóor na ne yow mii tey métit bii nga àndal mën nga ko muñ mën nga ko bañ a naan comme mën nga ko naan mais bu fekkee yow wóor na ne douleur bi nga àndal nii tey toute la journée dalaa nar a sonal danga koy jël comme ça nga avertir sa bopp mais boo ko jëlee mu seet boo ko jëlee mën na calmé wu bu fekkee douleur la boo xam ne daf la nar a tëddal danga koy naan calmé wul nga jëlaat une deuxième dose calmé wul loolu tu es obligé yow balaa fin de journée nga mën a dem hôpital mais d'habitude boo amee douleur boo ko jëlee da ngay day bàyyi waaw parce que comme antidouleur la moom mais ci ban stade lay toll ba ñu war ko yóbbu hôpital ak bu boobaa nan lay manifester woo ci nit ki day perdre connaissance yaram bi léppay àndandoo crampe wala ci ban stade lay toll mën na bañ a perdre connaissance douleur lay doon rek bu extrême boo xamante ne ni maanaam yow doo ko mën sax natt doo sax xam douleur bi fu mu yem loo bëgg lu dul instant boobu noonu ñu calmel la sa douleur parce que naan nga garab jàllul tout da ngay bëgg kut nga dem ñu sampal la butéel pour sa douleur bàyyi. dañ lay sampal butéel. waaw dañ lay sampal butéel pour ñu mën la defaral traitement bi comme ça nga mën a soulager wu
mais loolu tam day tekki ne antidouleur yooyu ngay jël dose bi dafa dem ba faible ci sa yaram. ñu war la effectivement parce que douleur bi fu muy toll yenn saay yow garab bi ngay jël mën na ko bañ a calmer moo tax des fois ñun dañuy wax nañu première chose bi nga war a def balaa ngay dem hôpital mooy da ngay naan garab naan ndox bu bari demul nga dans si 4 heures de temps nga da nga koy calculer si 4 heures de temps nga jëlaat même médicament bi. mais su boobaa da ngay doubler dose bi bu fekkee ci première fois bi doubler woo ko parce que man d'habitude douleur bu ma damee su fekkee wóor na ma ne lii mën na ma tëddal damay préférer doubler dose bi sur le champ. avant waaw ci première dose bi ngay jël avant may egg fenn fi comme ça man su ma defee noonu rek affaire bi mën na ma bañ a tëral xam nga noonu daal lañ ko yow en fait yow yaay xam sa yaram daal yow yaay maîtriser sa yaram de telle sorte que yow di nga xam ne lii tey da lay tëral wala du la tëral parce que am na douleur yoo xamante ne ni parfois même boo naanee garab du jàll waaw des fois moom bu crise bi ñëwee dëggantaan am na fooy toll boo naanee sax du jàll tu es obligé nga dem ñu perfuser la defal la traitement bi nga mën a soulager wu te loolu à tout moment la mën a ñëw. te loolu à tout moment mën na ñëw parce que ñun suñu yaram amul tàngaay amul seddaay ñun seddaay bu ëpp baaxul si ñun tàngaay bi aussi bu ëppee baaxul si ñun. parce que période chaleur boo xoolee même ki nga xamante ne ni dara dalu ko sax day faral di naan ndox sàkkantuma nag yow mi nga xamante ne ni yow dañ la ne ndox mooy sa première garab. da nga war a naan ndox tout le temps. léegi loolu des fois day déclencher ay crise da koy déclencher waaw da koy déclencher. yéen tamit même kii bi que ñoom Issa Pouye garab bi dañ leen koy bindal ngeen dem jënd ko pharmacie. waaw dañ koy jënd pharmacie moom. mais léegi yéen tam association bi loolu lan la si def doo leen uti ay bailleurs partenaires yu leen jàppale si garab bi. waaw loolu moom ñoo ngi ci. ak ministère lan la si def. ñoo ngi ci ministère aussi moom mi ngi def wàllam moom. mi ngi def wàllam waaw mi ngi def wàllam duñ ko xeeb. kon fi mu nekk nii yéen ak sant ngeen ko gërëm ngeen. ah waaw sant nañ ko ne waaye soxla woon bu yokkoon tuuti daal ñu jël. bu yokkee tuuti daal moom wax dëgg yàlla ñu jël parce que garab yi cher na. njëg bi fu mu toll metti na torop. léegi garab bi moom kenn mënul ko natt ci ndax da nga koy jël ci weer mu jeex parce que à tout moment crise mën na ñëw nga jël ko. waaw parce que d'habitude bu fekkee da nga war a jënd garab yow da lay wóor ne du benn garab ngay jënd. du benn garab tey jii am na koo xamante ne peut-être bu jëndee Efferalgan mën na si dolli beneen garab boo xamante ne nii. peut-être moom lay alterner ak Efferalgan bi xam nga. moo tax mais cher na daal moom. cher na trop parce que léegi ay ñaata lay jar. garab bi gën a yomb ci suñu garab mooy bi ma lay wax ak fol bi acide folique bi. boobu mi ngi jar 1825. ñaata. 1825. waaw ñaata comprimé lay def. 25 comprimé lay def. 25 waaw xam nga boobu déjà matu la 1 mois. waaw. Efferalgan bi ngi jar ay 2000 et quelques. kon ça veut dire que yeneen garab yi moo gën a cher. waaw moo gën a cher moo gën a cher. sànq tam yaa ngi wax léegi Pa Ousmane mën nga ñu ubbil téléphone bi parce que dafa mel ni seen président bëgg na intervenir waaw mën nga afficher téléphone bi boo ko defee ma fàttali ko mu intervenir ak tamit ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ intervenir ñu dugg ci thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. léegi waaw mi ngi nii 88 628 la 19 07 donc Maguette mën na intervenir téléspectateurs yi ñu seetaan aussi mën nañ intervenir léegi Fatmata sànq yaa ngi naan bu tàngee bu sedd ak yooyu yëpp mais est-ce que drépano tey dafa am benn confort de vie boo xam ne war na ko am. est-ce que drépano li muy lekk dafa am ay normes yu mu war a respecter war cee ëppal war cee xaabaabal ak ba ci col ko geeg yooyu yëpp matière bi muy sol ak yooyu vision bi naaj beeg yooyu est-ce que confort de vie boobu dafa exigeant ci yéen. effectivement confort boobu noonu dañ koy soxla parce que ñun chance bi ñu am mooy drépano terewuñu ko lekk bu nekk. ñun am nañ chance boo xamante ne ñun lu mën nañ lekk en fait lu ñu neex lu ñu bëgg juste que ñun ci suñu bopp ñooy bëri ay lu ñuy taamu lu ñuy lekk ak lu ñu dul lekk. donte du ñëpp nag. mais amul benn lekk boo xamante ne ni tey dañ naan lekk bii dañ koy tere drépano bi déedéet. au contraire dañ naan lekk bi gën a baax ci kër ga drépano bi moo ko moom.
waaw parce que tout ce qui est riche en fer ñun ñoo ko war a lekk. te yéen doo leen liggéey yu métti. waaw gis nga léegi loolu du ñu liggéey bu métti. mais daal moom chance boobu moom am nañ ko alhamdulilah. amul benn lekk boo xam ne dañ ñu koy tere. waaw leneen li mooy hygiène. drépano dafa soxla hygiène. waaw hygiène parce que drépano infection da ko sonal. te am na loo xamante ne ni boo amul hygiène rek. c'est facile nga am infection. te infection moom mën naa ne bu la dalee yow drépano bi da ngay yàgg hôpital parce que dafa nekk loo xam ne dafa sew. doo ko gis mais infection bi ci nan. poussière tilim lépp loo xam ne mën na créer infection tey drépano bu am plaie bu gaañu par exemple faju ko mu bàyyi ko noonu microbe bu nekk ñëw dugg ko. loolu kooku mën na ci jël. mën na si attrape jël ak am infection. infection boo xam ne bul xam sax après fa la lay yóbbu. xam nga moo tax yooyu noonu yëpp dañuy bëgg di ko éviter. di moytu tamit poussière ak comme Issa ni mu ko waxee sànq ay saxaar ak yooyu noonu. parce que boo ko nooywee rek am na lu mu mën a fat si yow. moo tax yooyu moom dañ koy moytu lu bari. dëgg la waaw parce que pour loo xalaat daal ne mën na créer infection rek yow drépano bi danga ko war a moytu. kon daal yéen dund noble daal. waaw dund noble moom ñun moom ay noble lañ. noonu mais aussi xam nga sànq ba tey yaa ngi ci ñëwaat di ci ñëw Fatmata muy da ngeen di soxla deret ndax anémie da leen di sonal. loolu tamit noonu def ba combler gap boobu nga xam ne Sénégal ñi maye deret daanaka chaque jour ñi ngi def ay appel bénévoles yi ñi ngi dem di maye ji ngir bëgg ñi malade yi nekk dans l'urgence sax mën koo jëfandikoo. te yéen da ngeen koy soxla tout le temps léegi nu ngeen di def ba combler anémie boobu. waaw en fait mooy li ma wax sànq parce que boo xoolee ñun déjà garab bi ma la wax ne la moom la ñuy jël man pour man drépano bi bu fekkee mi ngi koy jël normal chaque jour comme ni ko médecin waxee. maanaam ñàkk deret mën na bañ a yomb ci yow beneen bi mooy lekk bi nga xamante ne ni moom lañ lay wax nga koy lekk sa kër bi nga xamante ne ni c'est riche en fer mën na la dimbali aussi pour nga bañ a mën a yegg ci niveau boobu noonu. ay yow drépano bi ñu lay may deret des fois nag mën nga ko loolu yëpp mën nga ko def mais du tee de mën nga manquer deret à tout moment parce que drépano moo mel noonu. aussi. comme période bi ñu jëm nii muy nawet bi yooyu noonu dañ ko war a moytu. parce que ñun ku dul drépano sax bu la yoo màttee peut-être mën nga si jàpp palu wala leneen ak yooyu noonu rawatina ki nga xamante ne ni moom drépano la. kon yooyu noonu yëpp da nga koy moytu période nawet beeg. lekk bu baax bi naan sa garab fer. yooyu daal mën na la dimbali ba yow doo yegg ci niveau bi ñu lay maye deret tout le temps. mais nag dafa am drépano yoo xam ne anémie daf leen yeb loolu moom mënoo si dara. dafa am ñoo xam ne anémie da leen a yeb moo tax. dëgg kon bu ñuy wax xiibon daal ci dëgg-dëgg drépano mooy. très bien xiibon daal mooy drépano moom. drépano mooy xiibon. mais taux de prévalence bi comme feebar maladie génétique la. ndondonte bi kon xanaa dina gën a law de wala bëriwul noonu fii ci Sénégal ak seen association bi rek xayma lay doon ngir ñu xam ndax ñi am drépano bëri na am déet. bon xayma bi ñu mujjee def ak liggéey bi ñu ci jot a def ci 10% la toll. 10% instant bii nii je pense que romb na sax presque 10% parce que bi ñuy wax 10% des drépano boobu yàgg na. mais léegi nii feebar bi dafa gën a bëri maanaam ñi ko am di ñëw chaque jour nga leen di gis. dafay mel ni comme si dañoo romb 10% yooyu noonu waaw. dañ ko romb nañ ko. dëgg la. dinañ ci ñëwaat mais drépano yi est-ce que tey ci hôpital yëpp la ñuy fajoo CNTS rek la ñuy fajoo wala ku bëgg a faju da ngay ñëw ci association bi Issa. waaw comme ni nga ko waxee association bi daal. ubbil na ñëpp buntoom ma ne ko ubbil na ñëpp buntoom daal te association bi presque boo si duggee moom mooy gën a yaatal te si ngay gën a mën a xame fooy jaar ba faju ak nooy def ba faju ak fana lay yebal ba nga faju kon association bi buntu la boo xam ne moom ubbil nañ ko ñëpp. mais yéen fu ngeen di fajoo. ñun ñu si ëpp nag moom synthèse la ñuy fajoo mag ñi. waaye bu dee xale yi ñu ngi fajoo Albert Royer.
mag ñi fii la ñuy fajoo. waaw bu dee mag ñi moom synthèse la ñuy fajoo waaw waaye bu dee xale yi ñu ngi fajoo Albert Royer waaw yu si ëpp daal. waaw la ñuy fajoo. léegi nag minutes yi ñu dese dañ koy jagleel association bi ndaxte tamit yéen a jël engagement taxawal association. fas yéene jàppale malade yi. fas yéene jàppale parents wu xale yi am feebar. donc foog ñu xam association bi aussi yan jéego lay def ak ban njariñ la amal malade yow yaa chargé wu lépp lu jëm ci wàllum organisation ak yooyu. association bi daal boo ñu doon tënkal comme koo xam ne dafa am feebaru drépano am na ñu ci bokk am na ñu ci bokkul. léegi ñi nga xam ne bokkuñu ci. tey loo leen mën a wax ba ñu xam ne am feebar bi di ko dund ba pare bokk ci association bi njariñ la ci ñoom. waaw comme ni ñu ko waxee ñooñu dama leen di wax ñu ñëw bokk ci association bi ñuy mën di partager li ñu am ci association bi mooy li ñu am as tuut ñu koy mën di bokk ñun ñëpp. parce que comme que ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex te drépano moo ñu tax a jóg te drépano la ñuy xeex. kon su ma sañoon daal moom képp koo xam ne bokkoo nga ñëw bokk jënd carte de membre ñëw bokk. carte de membre ñaata la. waaw mën a ñëw bokk 1500 la. 1500 waaw chaque mois dañuy daje aussi chaque mois dañuy daje benn yoon si mois bi. 500 francs la ñuy natt mooy suñu caisse sociale bi. waaw loolu daal mooy parce que charte yi njëkk yi boo ñëwee rek ba si biir. am na yeneen yu yoo xam ne association bi làmboo na ko bu boobaa boo dugg see di nga xam lépp te bu boobaa dina gën a yombal te aussi bëri na ñoo xamante ne presque bokkuñu si woon waaye biñ si bokkee dañoo wax ne ñoom seen xel dal na ak seen i njaboot yi ñu si boole ñoom seen xel dal na parce que ay parents malades ñoom ñu ngi si ak ay malades ñu ngi si. kon ku mu neex ku feebarul mën nga bokk. waaw parents malades yaa ngi si biir. ku feebarul ku am. ñoo xam ne seeni doom dañoo feebar. dañoo amee drépano ñoom ñu ngi si biir seen yaay yi ak seen baay yëpp a ngi si biir. bokk ak ñun ñuy xàcceendoo di dóorandoo ñoom dañoo ñëw bokk jënd carte de membre di def comme ni ñuy def te association bi comme ni ñu koy waxee ku bokk tey ku bokk suba ku bokk 1 an 2 ans ba 100 ans. yéen a yem bokk see bokk rek yow ñëpp a yem. waaw macha allah. waaw moo tax nag ñun daal ubbil nañu buntu yi ñëpp képp ku bëgg bokk daal ñëwal bokk. parce que dañuy gën a mën a songu xeex bi si dañ koy mën a gën a xeex comme ni ñu koy waxee drépano moom yombul te kenn kese mënu ko waxee. fokk ñu doon mbooloo te wolof comme ni ñu koy waxee mbooloo mooy doole. te bu ñu doonee mbooloo rek incha allah fu ñu bëgg a àgg yàlla mën nañu fa àggal. am na solo Fatmata association bi depuis kañ la existé kenn ngi si ñaata membre bu fekkee mën ngeen ko xayma. waaw association bi nag mi ngi existé depuis 2003. 2003 depuis 2003 boobu ba léegi nag ñu ngi ci boo boolee parce que ñaari groupe la. fa am groupe boo xamante ne ni ay parents ñoo fa nekk am groupe boo xam ne ay malades ñoo fa nekk comme ni ko Issa waxee. parents drépano ñi nga xamante ne seen doom dañoo am drépano leen a créé groupe ñoom ñoo nekk waa Albert Royer ak groupe boo xamante ne ni c'est national ñëpp a ngi ci. parce que association bi yemul Dakar rek. am nañ ay cellules. kon ñooñu ñëpp ku ci nekk sa région créé nga aussi. ci Sénégal yëpp waaw. 14 régions yi. du 14 régions yëpp mais am nañ Thiès am nañ Mbour am nañ Saint-Louis te ñu ngi waajal yeneen région aussi pour créer fa cellule. waaw actuellement moom bu ma doon xayma. membre defe naa ëpp nañ 200 et quelques de dëgg yàlla macha allah waaw 200 di ñaan nag mu gën a yokk parce que ñun ñëpp ñoo bokk li ñu yëg ñun ñëpp ay malade lañ dañuy jàppalante suñu biir comme ni ko Issa waxee chaque mois dañuy dajaloo def réunion te ci réunion yooyu noonu ci la ñuy waxtaanee suñu programme ak suñuy activité nu muy demee waaw ci aussi foofu la ñuy defee suñu cotisation chaque mois carte de membre bi aussi day wane ne yow mi bokk nga ci association bi boo ñëwee pour adhérer da ngay jënd carte de membre bi
mu wane ne yow comme sénégalais yëpp nu ñu amee carte d'identité nga bokkee ci association tamit moom ngay amee carte de membre. mais pour adhérer koo xam ne xamul siège bi fu mu ne xamul Issa xamul président xamul kenn ku ci bokk. siège bi fan la nekk mu dox ak tànkam ñëw wala. siège bi mi ngi centre transfusion. ci biir foofu siège nekk waa si biir. boo ñëwee boo laajtee président association des drépano dañ lay yebal ci moom. teewul aussi am nañ ay plateforme am nañ Facebook am nañ TikTok am nañ YouTube. yéen a ngi foofu waaw ñu ngi foofu noonu. léegi taxawal ngeen association malade yee ko tax a jóg ak accompagnement. mais ñi ci bokk adhérents yi ak ñi am feebar yéen ban njariñ ngeen leen amal en retour wala lan moo taxoon jóg association bi pour malade yi. waaw pour dimbalante la rek. parce que tey jii nii li benn part di wax rek gis nga feebar boo ko amee maanaam boo gisee ña nga ko bokkal peut-être ci lay gën a oyof que yow kese nga dund ko. parce que ñu ci bëri tey amoon nañ problème comme ni ma ko waxee au début psychologiquement. parce que dañoo feebar bi daf leen a yóbbu foo xamante ne ni peut-être feebar bi yeggul foofu noonu. mais tey bi ñu ñëwee ci association bi gis nañ ci njëriñ ba nga xamante ni soulagé nañ ñu bari. te loolu defe naa moom mooy suñu but. tey bëgguñu nga ne yow dangaa am feebar drépanocytose ba pare di ci boole di am ay problème wala di xalaat wala di stressé yooyu noonu alors que loolu baaxul ci yow. xam nga loolu moo waral man daal jàngat bi ma ci am mooy association bi apporté na lu bari si ñun. ku ci mel ni man tey. comme lan. mentalement. parce que du xaalis rek mooy faj. parce que nit bi nga bokkal feebar. peut-être mën na def si yow loo xamante wala nga gis ci moom loo gisul woon ci yow ci boppam. kon loolu rek man pour man jàngat la. te tey boo ñëwee ci association ñu lay jàngal sa feebar. loolu aussi beneen avantage la. parce que man su ma xamee lu bari ci drépanocytose association moo tax. te xam naa ne nu mu nekkee si man noonu la nekkee si keneen ak keneen kuy dund feebar bi. waaw mais nekkul kii yëkkati ci poche am jox la. peut-être parce que loolu day jeex. mais am na ci solo. waaw am na ci solo te dañ koy soxla sax nag dañ koy soxla. te am na ci soxla. am na ci solo. waaw wax dëgg yàlla. mais man pour man partage bi ñuy def suñu biir rek. thérapie la dara la si ñun. dëgg la waaw voilà. booboo ëppati solo sax. mais tamit mënu cee ñàkk. waaw mënu see ñàkk loolu moom bu ñu ko amee moom dañuy jël moom ndax loolu aussi ci li ñu tax a jóg si la bokk. parce que loolu bu ñu ko amee. day tax ñu dimbali ñeneen ñi. waaw ndax loolu sax day wàññi feebaru nit. voilà boo feebaree am nga garab wala boo feebaree mën nga dem hôpital. dëgg la day wàññi sa feebar. dëgg loolu moom dëgg la moom. waaw buñ ko si doon yokk buñ ko si amee daal moom dañuy jël moom wax dëgg yàlla. macha allah. Fatoumata Baldé mbokk yi ñoom nag la ñu àndal xam naa sax li ñu desee moom si waxtu bëriwul. seen président anamu dafa ne woon day dugg de gisuma ko wala dina dugg léegi incha allah ma ne ko dina dugg léegi incha allah. mais en tant que soxna. Fatoumata. en tant que jigéen. jigéen nag ni mu mel ak jigéen ñu koy xaar ci ëmb ak imbeeg yooyu. drépano bi am na ci gàllankoor. waaw bon je pense bien parce que bon man yeggaguma niveau boobu mais daal li ma la mën a wax mooy bon peut-être ku dund lu mel noonu peut-être moo mën a expliquer. ak expérience bi nga am ci association bi yow yaa ngi adhéré depuis kañ. man depuis 2018. kon yàgg nga ci man depuis 2018 waaw depuis 2018 maa ngi ci association bi mais daal bon ci li ma xam dafa bëri complication. apparemment dafa bëri complication parce que même médecin yi dañ koy wax mais pour man boo amee suivi bu normal ba topp sa traitement normal mën nga ci mucc parce que am na ay drépano yu nekk fii di sëy yor seeni doom macha allah teewul ay malade lañ mais ñu ngi koy dund normal waaw ñu ngi koy dund normal moom indiwu ci benn gàllankoor. waaw déedéet gisuma si benn gàllankoor moom macha allah. prise en charge bu pluridisciplinaire lay laaj. ndaxte drépano bi li mu soxla dafa bëri. donc Maguette joxaat nañ la beneen chance nag affiché nañ la bii moom boo wootee rek di nga jot direct. mi ngi noonu. yow la ñuy xaar dans 2 minutes.
ma ni mbaa daa woote jotul. waaw dafa woote xam naa jotul si bële. dans 2 minutes mi ngi noonu di def réaction dans 2 minutes boo réagirul xam naa dinañ mujjee tàggatoo. joxante rendez-vous ba le 19 vendredi. incha allah di leen si woo yéen ñëpp nag. waaw di leen invité ngeen ñëw ci suñu bis boobu noonu. synthèse lay amee synthèse lay amee incha allah. incha allah boobu Sadikh laa koy dénk. Sadikh mi ngi ne moom mooy filmer émission bi Sadikh. bàyyi xel kon bisu waa drépanocytose le 25 incha allah la ca synthèse. le 19 ma ne le 25 le 19 la waaw mooy vendredi bi waaw incha allah ci synthèse lay amee léegi xam naa dañ leen di bàyyi ku nekk rek def sensibilisation bu mujj ci feebar bi mi ngi ma ngay wootee si numéro boobu di affiché si télé bi mi ngi noonu 77 421 54 54 ne ko mu coupé foofu mu woote waaw bi affiché ne si écran bi rek ñu jël la sa réaction 421 54 54. waaw léegi boo wootee rek ñu jël la parce que sa réaction yow da nga waroon teew. mais da ngeen am journée tay fële. synthèse foofu la nekkoon moo tax teewu ñu jël sa réaction daf si am solo bu ko defee ñu yëkkati waaw. waaw kon baax na waa d'accord boo wootewul foofu kon woote waatal si Fatmata mën nañ la teg sa micro bi ñu jël sa réaction Issa léegi ban kàddu ngay tëjee rek pour sensibiliser nit ñi ñu gën a xam feebar bi ak ñi ko xam tamit yi ñuy moytandiku ngir dund normalement. waaw xanaa di soññaat sama bopp di soññaat membre association bi yëpp ak képp ku feebar rek. képp ko xam te ne moo amee nga drépano rek comme ni ñu koy waxee rek ngay déglu sa médecin li mu lay tere. nga koy bàyyi li mu lay digal nga koy def. ñoom généraliste yi ñoo leen di faj wala dafa am ay médecins spécifiques. am na ay médecins hématologue yi. waaw surtout waaw. ñoom ñoo ñuy suivre. bu boobaa luñ la digal boo ko defee sa njëriñ lay doon luñ la tere aussi boo ko bàyyee. sa njëriñ lay doon. kon nag loolu daal laay dénk drépano yi di ko dénk sama bopp di ko soññaat ñëpp. képp koo xamante ne daal amee nga drépano. luñ la digal sa médecin bu la waxee defal lii nga def ko bu la teree nga bàyyi. di nuyu nag association bi ñëpp góor jigéen mag ndaw. parents malade yeeg ak suñu jarbaat yeeg suñu doom yi nekk ci biir. ak suñu sœur yeeg ñëpp rek. di nuyu nag président Maguette Ndiaye waaw di ko beral nuyoo di ko jox wàccuwaayam di jégalu sànq bi may kii jotuma ko nuyu dama fàtte waaye maa ngi jégalu président di la jégalu wér-wér. di la jox sa wàccuwaay. di ko ñaanal moom it jàmm ak salaam ak xéewal ak sutura parce que moom daal jàmbaar la si. macha allah bi mu jàppee ba tey bàyyiwul. ay at. kon nag yal na ko yàlla dooli kàttan. dëgg la jërëjëf yàlla may ko wér. yàlla defal ko ay xéewal daal yu bëree bëri. d'accord dafa mel ne woote na parce que pas yow sa numéro boobu dafa mel ne boîte vocale léegi ñu jël ko fii directement kon. waaw sa président waaw. waaye Ousmane. waa président. allo oui. ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. waa kay Guèye. siyaar naa leen naka coono. ñu ngi sant bu baax Ndiaye. ma Guèye Ndiaye yaa ngi doon topp émission bi. waaw moo taxoon ma doon dégg bu waaw. waaw. di leen jaajëfee ci invitation bi. ndax yéen rajo télé partenaire ngeen yéen la Lamp Fall. kenn mu leen a fay ndax chaque année da ngeen a jàpp date bi jàpp journée bi te loolu mooy wane ne yéen a ngi contribuer ci lutte contre la drépanocytose. doon intervenir tamit pour jaajëfal leen waaye aussi pour ñaax rek malade di gën a def appel. ndax defe naa ne sama naataangoo yooyu li fi wax yëpp macha allah te nit ñi xam ne feebar bi ba léegi li ci war des na. ndax drépanocytose métti na métti goo xam ba léegi malade yi ñooy topp seen bopp. dëgg la nag nguur gaa ngi ci def ay jéego waaye bu ñu sañoon daal mu gën a am benn engagement politique boo xam ne day tax ñu mën a voté ay loi jagleel ko drépanocytaires yi wala ministère wala mën a jël yenn prise en charge yi ndax ba léegi maladie biir bi daal seeni loxo nañ ko gën a seetlu muy pàcc muy hospitalisation yi métti na daal donc moo taxoon rek ma ne journée mondiale
journée la de mobilisation boo xam ne dafay tax tamit malade yi gën a mën a wax jafe-jafe yi fu mu toll ak état d'avancement yi doon profité tamit ci antenne bi di invité ñoom ñëpp te xam ne journée bi centre de transfusion lañ koy defee ren et que bu ñu sañoon kii ci nekk rek yëpp loo ci bëgg a xam nga ñëw teewee ko ndax ay spécialistes yi daanaka ñëpp ba waa Ndar ñi nga xam ne foofu la suñu centre de prise en charge bi nekk ñëpp dina ñëw ñu toog waxtaanee feebar bi jàngat ko te kenn ku ci nekk loo ci bëgg a xam lépp ko xam moo taxoon ma ne daal naa intervenir di leen jaajëfe nag waa Lamp TV ndax kenn du yéen wanaa ne wuyu ngeen seen tur lamp ngeen da ngeen di leeral fépp te yéen a ngi leeral yoonu drépanocytose di leen jaajëfe rek yaa ngi ok jërëjëf président Magaye Ndiaye kontaan nañ bu baax si woote président jërëjëf waaw kay ñu gërëm ko bu baax a baax ci intervention bi donc mënul woon ñàkk parce que dafa waroon teewul mais yéen ñu mu yabal tamit ñu mat ndaw ngeen te moom wax na ko gis ngeen intervention bi amul dara loo xam ne yokk na ko pratiquement ci liñ doon waxtaanee donc ñu mat ndaw ngeen moom tam ñu gërëm ko bu baax ci jàppandal bi ndax wax dëgg yaa démb rek laa ko woo mu coppiteel ma ñaari élément donc ñu ngi koy gërëm xam naa nag dañuy jaar tàggatoo waale parce que waxtu bi jot na ñu bàyyi la nga tàggoo Fatmata. jërëjëf soxna Momy kontaan naa ci plateau bi. di nuyu suñu président boobu noonu di ko wax gàcce ngalaama parce que bu ñu amee fi toog fii tey grâce à moom la. kontaan ngeen ci moom wax dëgg yàlla kontaan nañ ci moom lool sax ndax moom it li mu faral di wax rek dañ ko dafa nekk suñu njiit waaye jëlul lépp. tout le temps mi ngi ñuy teg ci yoon te defe naa njiit bu mat njiit la di ko ñaanal rek yàlla bàyyi ko fi ak ñun ba ci kanam a kanam yàlla yokk wér bi defal ñu ko ñun ñëpp. amiin di rafetlu toogaay bi waxtaan bi yëpp incha allah di leen jaajëfal yéen daal comme ni mu ko waxee rek Lamp Fall TV di leen nuyu ñoom ñëpp di leen ziar waaw macha allah maa ngi sant yàlla daal alhamdulilah. jërëjëf soxna Fatmata kontaan nañ bu baax a baax Issa ya tamit ñu jox la dig daje du ñàkk yeneen jamono incha allah. incha allah waaw di rafetlu jotaay bi di nuyu waa Lamp Fall TV di leen ñaanal yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi. yàlla defal leen ay tawféex te di rafetlu nag ni président waxee ni mu duggee kontaan nañ si. suñu xel dal na. suñu xol aussi sedd na kon yal na yàlla may ñu fekkee incha allah le 19 yéen ñu ngi leen di invité yéen ñëpp ngeen ñëw. ñu bokk ko nekkandoo foofu synthèse incha allah defandoo journée bi ñun ñëpp incha allah. day dem journée bi yëpp ba ngoon wala après midi bi lay commencé wala matin bi. matin bi daal lay tàmbali ba presque defe naa daal ay 3 heures defe naa dina fekk incha allah mu waaw journée la daal waaw suba la daal waaw. day am aña. waaw day am aña tamit di nga woote ba pare doo joxe doo def yëfu njóobeen. waaw sant daal. di rafetlu taxawaay bi soxna moom yooyu di la jaajëfal di la ñaanal yàlla te kàttanal la. yàlla defal la xéewal sutura. di invité ñëpp nag association bi ñëpp nag. ñëpp ñu ngi invité ñëpp bàyyiwuñu góor jigéen mag ndaw. bu ñu sañoon daal ñëpp teew. parce que suñu journée la te li si ëpp daal foofu lañ koy waxtaan. incha allah si drépano kon ñu ngi invité ñëpp yàlla na yàlla may ñëpp fekkee tal ba ñu fekkee ko incha allah. jërëjëf macha allah. gërëm leen bu baax ci teewaay bi gërëm Sadikh ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci cadrage bi ñu koy gërëm Sadikh dimanche moom mooy assurer plan yeeg émission yeeg yëpp ñu koy gërëm bu baax a baax Sadikh di nuyu soxna Adama suñu jéeg boobu ca HLM. nuyu tamit Pa Ousmane mu baax moom itam dimanche yi ñoo fi nekk ca réalisation ba ma nuyu tamit sama jéeg ba soxna Mami nuyu naa ko bu baax a baax gërëm leen kon ci teewlu bi bu neexee yàlla dinañ gisante waa dans 15 jours ci émission bi xam sa yaram mbokk yi jërë ngeen jëf.